Modou démb comme ni ko waxee ni saa gisoon na ko mais dafa mel ñu bëri gisoon nañ ko aussi surprise amul ci élection yi. waaw comme yow ce matin ba léegi peut-être que yaa ngi gis par rapport aux chiffres peut-être amaguñu chiffre officiel yoo xam ne mooy tax ñu ne diw ñaata la am diw ñaata la am. mais nga ñëw ci jàngat bi mais aussi ñëw aussi ci chiffres yi. par rapport ku ne ci waxtu ba ci waxtu yi. ku ne ban wërsëg la am. ci nombre de députés en attendant ñu am résultat provisoire yeeg. résultat officiel yi. mais est-ce que victoire Pastef bi razzia bi. est-ce que bett na la. waaw Amar surprise da amul comme ni nga ko waxee te yaakaar naa kuy suivre solution di nga xam ne lii yëpp waxoon nañ ko ci différentes émissions yu war a am muy ci sa chronique ci l'émission des émissions bi Sa Ndiogou di def ci Jomet ci Takku Show ba ci Jomet bi nga xam ne moom la ñuy def vendredi soo xoolee dans l'ensemble doo ci tijji benn émission boo xam ne waxuñu woon lu mel nii Sénégal nag dafa naqaree waxee xam nga da ngay wax dëgg ñoo la da ngaa far te dëgg benn pàcc la dëgg musul général dëgg boo ko waxee rek am na fu mu féete waaw moo tax moo fen duñu jaxasoo dëgg mënul général mais dañu lay jël nit ñi ngay wax constat bi nga def ci penc mi mais tout le temps dañu naan da ngaa far parce que nit ñi dafa am loo xam ne moom la ñuy jàpp man nag dama déggoon homme politique yu ci bëri daan askan bi dañoo juumoon bi ñu falee Jomaay te dañoo bëgg rectifier man discours boobu fan lañ ko déggee man moo ma doon jaaxal xam nga souvent nag ñoom dañuy créer benn slogan rek di ko waxandoo ñëpp ku ko dégg ba finalement mu nuru dëgg te lépp nit ñi lu ñu waxandoo tamit taxul mu nekk dëgg le peuple est cohérent boo xoolee dans l'histoire politique du Sénégal heure bu ñu joxee nit présidentielle bu législative ñëwee day am majorité bu écrasante léegi nag homme politique moom buy daanu du ne bëpp day wut fu muy jafandu di jafandu ba mujj gi ñëpp gis ne mu ngi teer démb vote bi dafa déroulé rek à 10h 11h rek ñu naan taux de participation yow vote boo xam ne day dem ba 18h Sénégalais yi am horaire yu ñuy tàmm ndax li nit ñi li ñu war a comprendre mooy présidentielle bi dafa fekkoon mu nekk ci weeru koor nit ñi amuñ benn activité le matin da ngay préférer boo xëddee nga dem voter ji ñëw soog a noppalu ndax bu naaj bi lu muy gën a tàng da ngay gën a am problème pour di rang moo tax boobu nit ñi dañoo xëy ñoom ñëpp dem léegi bii bu ñu xëyee gis nit ñi feesuñu ci bureau yi ñu ne non abstention ba tey da ngay xëy gis journaux yoo xam ne sax journaux yoo xam ne vraiment du ma wax sax journaux ay kayit yoo xam ne génn na ñu naan l'abstention gagne les législatives an abstention taux de participation bi moo gën a élevé bi Macky Sall amoon en 2022 ndax instant bi ñun ci à plus de 50%. léegi nag jàngat bi ñu ci mën a def mooy élection yi moom bettul képp koo xam ne yaa ngi doon nekk en contact ak peuple bi ndax peuple bi benn kàddu la am léegi nag surprise yi fu mu amee mooy ndax man maa ngi jël seede Alaaji Sa Ndiogou man dafa am département yoo xam ne dama ci defoon Guillemé muy Matam Podor Dagana Fatick man yooyu dama ci defoon Guillemé Dakar sax am na benn moment xawoon naa ko jël ma ne attendons voilà mais dafa am foo xam ne moom li dalee Touba Kaolack Thiès ak su boobu noonu ba jëm Tamba ba ak wàcc Ziguinchor foofu ñëpp xamoon nañ ne match amul léegi nag surprise bi mooy Ousmane Sonko bi gagné Fatick loolu mooy surprise bi ndax Fatick Macky moo gagné la commune te mi ngi ko fa rawee 300 voix xam nga loolu c'est xam nga non c'est-à-dire que 300 voix du dara ci commune Fatick daanaka ba ci bureau bi nga xam ne fa la Macky Sall daan voté xëy na nag vote Marème ak Macky bi ñu dindi loolu tamit dafay pesé ci vote bi ndax ñi def comme ñoom Macky candidat la mënul voté boobu njabootam mënuñu ko voté mais Fatick yëpp 3000 et quelque la am Pastef am 1700 300 voix la ko rawee léegi nag boo demee ci yeneen communes yu mel ni ay nu mu tuddati Foundiougne ak yu ni mel yooyu ñoo ñëw basculer vote bi Macky Sall kii perd Fatick ça c'est lu ñu mën a jàngat la Ousmane Sonko kii def benn percée au Fouta ndax dañuy waxante rek c'est vrai que nit ñi mën nañu xeeb score bi mu fa am mais quand même Ousmane Sonko mu ngi def percée au Fouta te loolu noonu au fur et à mesure ñuy dem dinañ ko gën a gis ndax li mu annoncé à Matam annoncé ko une partie foofu ci nord bi dinañ ko gën a gis li am daal li ñu mën a jàngat mooy comme li ma doon wax ci début li Sa Ndiogou waxoon ñoom ñëpp dajaloo nañu dajale seen doole yëpp teewul ñu duma leen léegi ñoom comme bu ñu booloowee mënuñ leen peser ak Ousmane Sonko kon bu ñu séparé woon nu ñu leen di peser léegi nag mu des
ban taxawaay lañ war a am ñoom opposition bi li ci des nag moom mi ngi noonu en tout cas daal askan bi choisir na continuité mooy jox majorité xool ñii lan la ñu mën ak lan la ñuy def et puis nag am na loo xam ne aussi mënatul am mooy campagne de diabolisation fi mu toll nii yaakaar naa jot na pour ñu bàyyi ko et que ñu jublu ci liggéey bi waaw Modou maa jigéen dem élection yi suivre nga ko Pastef gagné na pour yow lan moo tax Pastef jël ndam li fan la Pastef te ak fan la opposition bi bàyyi ba lu bari rëcc leen. Omar xanaa di wax ne rek sénégalais yi taxawaay bi ñu taxaw rek wax dëgg yàlla ñu bëri foogoon nañ ne sax affaire yi du demee ni mu demee mais bon am nañu ci am mbetteel bu baax a baax par rapport ak li Modou di wax léegi bi ñu xëyee ñu commencé di wax centre yi de nit yi amuñu fàkk yi ni mel mais boo seetloo après midi bi ci la gars yi gën a jóg léegi nag li waral ñoom ñu gañee li ci gën a récent rek laa lay wax kàddu yi nga xamante ne nii ak campagne bi ñu doon def mu nekk campagne boo xam ne bu salte la pour man loolu bokk na ci peut-être ñi xawoon na am seen sympathie tuuti sax da ngay gis ni affaire boobu noonu dafa dañ bu baax a baax parce que mënuloo di campagne ak ngeen nekk 41 liste c'est vrai que yeneen liste yi sax gisuñu leen woon ci terrain bi bu baax a baax mais ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës ñooñu la ñu mën a wax ngay campagne koo xam ne nii moom moo nekk parti au pouvoir su dëkk bu mu dem wax na fa programme am mais yow soo taxawee à chaque fois rek yow yaa ngi koy tontu jéemuloo convaincre ñi nga xam ne yaa ngi leen doon dem seeti. beneen constat bi ma ci def mooy ñoom opposition bi seen jëmmi bopp waa sama sa kàddu yi ñu waxoon ci biir campagne bi ak kàddu yi ñu yëkkati démb man dama ci am lu ma ci xaw a jaaxal tuuti parce que moom Pape Djibril Fall invité nañ ko fii ci Walfadjri su ma juumul Pierre la xawma kii mu wax ci mbirum sondage expliqué na sondage yi ñu gis nañ ni Pastef mënut a gagné Barthélémy Dias taxaw wax ne affaire bi nekkul foule bi ngay drainer moom moo la mën a permettre pour nga gagner léegi démb bi ñu gisaatee un Pape Djibril Fall bu taxaw wax ni lii bettuñu woon ak kàddu yi nga xam ne bu nga ko yëkkateeg léegi matul 2 semaines Modou Diouf donc da ngay gën a joxaat Sénégalais yi confirmation que ni yow à chaque fois sa politique lan la ay fen la ak ay sos parce que mënuloo mën a taxaw démb nga yëkkati kàddu yi nga ne yow loolu nga gëm. Personnellement tey jii nii nga wax ne résultat yu bettu la nii la mënoon demee Barthélémy Diaz en personne moom itamit démb génn na félicité Bougane waa Pastef Bougane Gueye Dany taxawaay bi mu amoon démb bi muy campagne nekkul woon lu dul ne dinañ leen wan ne nit ñi Sénégalais yi bàyyi nañ leen parce que dem na ba yëkkati ay kaddu di wax ne ku votel Pastef mooy yaa ngi dooleel góor jigéen démb bi nga voté ba génn biñ la tàllalee micro nga ne sa objectif nekkul poste bi moom moo la intéressé te démb da nga doon xeex à ce que ñii nii du ñu am majorité ci assemblée nationale léegi soo amoon su fekkoon moom am na poste te mu ngi ne intéressé wu ko kon xanaa day jël député bi jox ko keneen parce que lu la intéressé wul waruloo si dem waaw parce que day wax 11e position bi ma nekk li tax ma nekk fa mooy que ni intéressé wu ma man jàpp man moom wax dëgg yàlla lu ma intéressé wul du ma ci dugg wax dëgg yàlla taxawaay boobu ñu am daal man xaw na ma tiital. bu dul loolu itam maa ngi wax ne waa Touba itam taxawaay ba ñu am rafet na lool Thiès kaay démb maa ngi seetaan télé yi di doon défilé di dem mais da nga doon gis même ñi doon reporter sax bokk ci yenn télé yi ñu doon wax ne ñoom dañu xaw a far ci côté bële d'habitude école yi nga xam ne fa la Pastef gën a amee doole ci nombre de votants yi nga xamante ne dañ leen a voteel boo seetee ñu ci bëri dañ leen a bañ a joxe comme information li ñu gis rek mooy Abdoulaye Dieye mi nga xamante ne ni peut-être Thiès mi ngi commencé am na fa mbooloo école bi mu nekkoon moom moo fa gagné Pastef ñoom information boobu la ñu gën a étaler que boo dee seet benn école rek ak ku la gagné daanaka ci biir région bi yëpp nga bëgg a jël information boobu dëggal ko que ne waa ji moom moo am doole te ñun waa Thiès kaay ñu xam xel ne la fa xew daanaka koñ boo dugg boo seetee ba wër ba mu jeex ñi ci ëpp majorité la ñu àndal léegi nga bëgg a ñëw jox ñu information que ne diw mii nii moom moo lii te désinformation boobu war nañ ko bàyyi bu baax a baax te aussi tey tamit
journal yi par rapport ak ni ñu doon def bu njëkk ba di diaboliser di wax loo xamante ne nii lu amul la wala ngay jël information bi nga xam ne moo gën a essentiel nga xamante ne moo soxal réew mi nga ignorer ko dem di nekk ci loo xamante ne ni ay dàgg saxante laak ay xastante ka xaxarante loolu tamit gis nañ ni tey vraiment bu ñu xëyee wax nañ li nga xamante ne ni moom moo di information bu vrai bi te ngir yàlla nañu continuer di veiller ci loolu parce que bu yàggee rek daañu yàq seen liggéey bi te loolu nekk loo xam ne luy arranger population bi la voilà. waaw su kaa wala saa waaw pour yow lu tax gars yi élection yi ban jàng nga ci def. ku mën sa morom dóor te ki mën moo dóor man loolu laa gis vraiment di féliciter nag Ousmane Sonko benn moom dañuy duma ànd ak waa présidence duma ànd ak mouvement présidentiel damay demal sama bopp mu demal boppam woon leen ni mu mëne ñu ñëw ñu waxu mouvement pour mbooloo mi koy topp yomb na lu de fàng kenn du ko jeex Omar nit ñi dañoo ànd ak moom gëm ko wóolu ko ni ko nan dem jox nañ ko li nga xam ne rek moom moo di majorité bi li ñu koy ñaan rek mooy mu liggéey di leen félicité moo ki nga xam ne rek moom moo di président Diomaye man loolu rek laa am di lu may wax mais ku ne woon ku ko gis ba pare bu ma daan déglu Sarr man dama daan jékki-jékki ba ci yàgg ma ne Sarr mii mbaa dafa am lu mu xam mais boo koy déglu da ngay dem ba mujj gi moom da lay convaincre da ngay xam ne kii bu ñu demee ci lii dañ leen di door te sa yow Modou am na loo waxoon te ci li ñu waxoon ci biirum député am na benn chiffre boo ma joxoon te loolu dama ko dégg après dama ree ma ne Modou dafa artiste la vraiment macha allah vraiment kontaan nan ndax la ci gën a neex mooy dagg wax xuloo nañ ci li nga xam ne rek moom moo di campagne bi teewul démb ku ne wane nga li nga xam ne rek moom nga mën a sa morom te ku ne woo nga sa morom ni ko lii ak lii ak lii kon donc jàmm Sénégal jàmm moo fi xaj kon nan leen wax rek ni leen bravo ci Pastef vraiment. ça waaw ci suba dama lay dégg nga wax lu am solo ça ñi naan l'abstention le taux de participation mais li nga ci expliqué man da nga cee bokk xalaat mooy waa Pastef dem nañ wote ji waaye ñi ngi jàkkaar lool ñoom mooy yéen doon utiliser pour woteloo nit ñi yooyu leen téye naam sax man ca Kër Massar moom am na yu ma ci gis am na yu ma woo wax ma maanaam achat de conscience amoon na candidat boo xam ne génne na xaalis bari doon jënd nit ñi waaye sànni na xaalisam ci mbalit da koy sànni ci mbalit ça waaw xam nga man de wax dëgg fa yàlla dama jàpp ni élection yu démb yi ak élection yi passé ak élection 2019 man jàpp na xam nga système bi dañu teel a xam ne man dama jàpp ni système bi teel nañu xam ne sénégalais yi bàyyi nañ système bi léegi nag système bi dañ doon def ay rôle pour retarder yëf yi boo seetee ñu élection 2019 man dama gëm ni boobu la système bi xam nañ ni Macky Sall mënutoon am deuxième mandat la waxuma troisième mandat xamoon nañu mënta gagner deuxième mandat dootu ko woon am mais système bi fexe na ba maintenir li Ablaye Wade bi mu ñëwee ay fàttaliku ci la Ablaye Wade ñëwoon ba naan lakk leen carte yi waaw ba fexe ba sànni fa benn kii daal ne Ousmane Sonko dama ko estimer waaw ba Ousmane Sonko dem seeti ko boobu dafa am rek lu mu soxla woon maanaam soit mu téye Ousmane Sonko pour mu bañ a dem ci élection yi way laa mu am ñenn ñoo xam ne li ko daloon Idrissa Seck ci bi mu gisanteeg Ablaye Wade loolu am lu mu kii parce que am na ñoo xam ne dañu wax ne Ousmane Sonko lu muy wut ci Ablaye Wade am na ñoo xamante ni bii reproché nañ ko Ousmane Sonko ne warta dem ci Ablaye Wade Ousmane Sonko tamit yëgutoon ni man jàpp naa ni boobu yëgutoon ni war naa gagné ci élection yi mais yeneen élection yi la doon préparé fekk ne gars yi pare woon nañ parce que man gëwuma ni Idrissa Seck ñëw na deuxième man dama gëm ni Ousmane Sonko moo ñëw deuxième mais xam nañ ni bu ñu ñëwee moo ñëw deuxième faaw kii contestation day am mais bu ñu dugalee Idi ci diggante bi te mu xam ne du deuxième normal c'est pour mu maîtriser Sonko. te loolu saa li koy dëggal mooy bi ñoom Sonko demee kër Idi génn ci la Idi def déclaration ne defuma recours waaw defuma recours accepté naa résultat yi accepté naa après ñu jékki-jékki nañ jàll ci leneen bi gars yi posé question Ousmane Sonko na ko loo xam ci li Idi wax mu ne moom mi deuxième waaw mënul def recours man lu tax may recours gis nga xam nga loolu mooy problème bi léegi nag politiquement gis nañ ni waa ji mi ngi màgg ñu bëgg koo yóbbu ci beneen terrain pour nasaxal ko
ndekete loolu aussi tamit da koy juralaat leneen loo xamante ni kenn xamut lu mu comprendre nga parce que sénégalais yi pour man génn nañ ci yëf yi moo tax yi ñu doon teg yëpp léegi nag ñu demee bon léegi nañ fexe ba du nekk candidat mais xam nga ni Modou am na ay jamono bu ñu la waxoon ne la diw ne voteel leen diw ñu voteel ko kenn du ko gëm mais dafa am lu romb loo xamante ne bi moo tax nit ñi mën a def loolu comprendre moo tax bu fekkee ne élection yi dañuy wax ne élection yu démb yi moo tax ma ne faaw nga xool yëf yi fu mu jógee maanaam suite logique la quoi yëf yi faaw nii la mën a demee parce que jéem nañu créer loo xamante même pas 6 mois yaa ngi koy wax léegi jéem nañ fexe diaboliser teg nañ ay mbir ne gars yi kenn bëggatu leen nit ñi pare nañ ci ñoom sénégalais yi dañoo am mbetteel dañoo juum. élection bële référendum la woon. bële référendum la woon. bële sax léegi def nañ ko leneen de référendum la woon et puis gars yi jóge nañ ci kii créer nañ yeneen affaire ne lii la slogan bu nekk ñu indi ko daan ne lii moo tax mais Modou xam nga ni yow bureau de la bureau na ñu amul surprise ci kenn parce que ñun ñi nga xamante ne bi wax dëgg fa yàlla tamit xam nañ li xew noonu la Sénégalais parce que ñëpp xam nañu élection yi egg si moo tax parce que man dama wax élection yi wax dëgg fa yàlla bis yi sori na quoi dafa war a yegg si ba gars yi noppi parce que xam nga exactement yow li xew comprendre nga looloo tax gis nga Modou man may wax ne classe politique bi il faut que ñu xam ne ñi lii nag ba léegi nag gëmuñu affaire parce que dañu defe ni yëpp ay tandu la xam nga pareen saa yi nit mën koo xam ni xamoo fi mu jaar mbedd mi mu jaar mais doo mën a xam ni lii kat réalité la ba léegi foofu lañ nekk xamaguñ ni ba tey lii réalité la loo xam ne bii mi ngi nii ci seen kanam mais dinañ ko wutalaat beneen lay commencé nañ sax. beneen lay la ñuy wutaat te gis nga lay yooyu fekk accepté wuñu fekk accepté wuñ ne lii la wóor na yàlla mënuñu ci lii dara dañuy tardeel seen bopp il faut que ñu xam ni lii kat benn nit la boo xam ni jógewut fenn ñi fi ñu dafa judd ni ñu juddoo ne ci réew mi doon liggéey am loo xamante ni bi moom la amee muy ab discours ñu interroger discours am ak parcours am mu méngoo ñu xam ni moo ko may lii nga xamante ni bi moom moo ko may donc il faut que nit ñi xam ni politique nekkatul di naxante Omar di ñëw ma jéem a wut lu ma am ak lu ma lijjanteeg lu ma def nii ak du loolu il faut nga am discours yoo xamante ni discours yu leer la wax yoo xamante ni bi wax ju leer la wax ak sénégalais yi di ko liggéey nag mu nekk loo xamante ni bi bés ni ngay tegalee nit ñi comprendre nga bañ a xeeb benn doomu aadama jéem a liggéey te gis nga Modou actuellement gars yi yor nañ lépp c'est toutefois que ni teg nañ yëf yi te loolu incha allah mooy am jaar lépp mu teg ci yoon politicien bu wuti ji wut xam-xam booye boo bàyyi politique lu leer laa la bu yemoon na gars yi wuti ji xam-xam soog a continuer di politique parce que bu njëkk ba moo boo dugg ci politique dañ naan la est-ce que am nga xaalis billaahi daawuñu la laaj ndax am nga xam-xam non sa waay yor nga kii mën nga mënoo maanaam ku amaat bu ma la ëppee xaalis sax man maay financé parti bi maay seefu parti bi da ngeen di topp sama ginnaaw yéen ñëpp waaw te sama wax a compte loolu nag day dañ parce que il faut nit ñi wuti ji xam-xam xam ni politique keroog dama gis benn waaye mu ne programme bu parti sama rak bul dof nekkal nit xam nga yooyu lañ dajale booy man daanaan nga xam nga yooyu c'est dépassé il faut ñu xam ne yooyu yu nit ñi dépassé la comprendre nga te ñu jéem a xool yittey sénégalais yi ñu di ko wax te bañ a naxanteeg sénégalais yi pour man loolu mooy li nga xam ne bii mooy yëf yi mais ku nekkul foofu vraiment booy boo xam ni dóor nga sa loxo ci ëkk waaw ça ñu tëj rek man li ma ciy jàngat rek ci bu gàtt mooy man yi ñuy wax yëpp man Pastef mënaguma leen natt boo gisee du ma leen critiquer ci côté koom-koom budget Macky Sall lan fi fekkoon réew mu yàqu 63 ans yooyu yëpp moo tax yenn yi da nga leen koy baal mais man dama gëm ba léegi même côté élection pour man ay élection Macky Sall lan doon dem
maanaam bu Pastef mënul am 150 160 députés ay élection Macky Sall rek lan doon dem mooy fichier électoral bu Macky Sall lan doon demee carte électorale bu Macky Sall lan doon demee mais ji nga li ma gis nii muy dox yàlla nañ ci egg ak jàmm bis bu nu demee ba fichier bi ñu defaraat ko dëgg sërëx yi ñu ci defoon ñu dindi ko carte électorale bi ñu defaraat ko parce que da ngay gis département boo xam ne dafa rëy loolu di am ay ñaari député comme Kër Massar nga gis département bu tuuti di am ay députés yu bari yooyu Macky ay gymnastique la doon def yoo xam ne pour bu demee élection fi mu faible maanaam même bu ko perte du garaaw mais fi mu fort comme raw gàddu la mu jël lépp pour man ay élection Macky Sall la ñoom Sonko di dem ba léegi loolu tax seen ndam lii rëy mais bis bu ñu demee ñoom ba commencé dem seeni élection même administration bu Macky Sall ci wàllu élection ba tey ji moom moo fi ne ministre de l'intérieur moo changé rek mais ñi ko doon organiser ba tey ji ñoom ñoo koy organiser mais bu nee ba jubal jubbanti bi ñëw ñu segg lépp ñëw teg di dem seen élection yoo xam ne pratique yi daan am ci réew mi amatu fi lépp di jaar yoon fii gisoo bi ay Ndiaga Ndiaye wala ay caravanes yi dem di wote ji te yooyu da doon am te parti au pouvoir loolu dooleem la daan doon dugg université jël ambulants yi jël kii yëkkati 10 000 jox leen paasal leen ñu dem dikk mu leer na ñii da nga leen di woteel Pastef bu defoon loolu dina am lu ëpp li mu am mais pratique yooyu ñoom dugguñu ci opposition bi tamit xam ne nañuy perte ñoom de dugguñu ci yu mel noonu parce que duñu yàq seen xaalis man loolu jàngat la boo xam ne dama ko def ci élection yi beneen bi mooy élection yi ñaan ay taux de participation man bi ma déggee ñu ne jege na 50 man fooguma ko woon ji nga def élection ñaari élection ci même année taux de participation bi yéeg waxal Sénégal fa la mu sa am ji nga Macky Sall bi muy falu 2012 ci même année la dem législative 36% lan amoon voilà 36% lu tax ñii dem ba egg fii mooy wane ni waa Pastef li saa di wax dama ko dégg suba ma rejoindre ko mooy waa Pastef voté nan ñii indesi nag ak di xalaat beneen bu topp mooy Pastef dafa am électorat boo xam ne ba tey jii voteelaguñ ko mooy xale yu ñu defoon non votant ji nga ñooñ ba tey voteelaguñ ko ji nga buñ defee réforme yi war ah ba ñëpp mën di wote xoola ñëpp di wan di wote léegi fichier bi ñëw ay 8 millions daf ñoo wër ni 8 millions la am na stock mort kenn audité waatu ko kenn li lan da nga ci mën a sukkandiku ba ne lii la wala lee pour man foofu lañ jëm léegi nag pour daaneel élection yi benn jàngat rek laa ciy def mooy mi presse bi di yenn chroniqueur di yenn opposants yi respecté wuñu woon sénégalais yi mais sénégalais yi respecté nañ seen bopp démb maanaam les sénégalais danoo wane ni ñun boo leen ñu respecté wul ñun danoo war a respecté suñu bopp moo tax Barthélémy Dias démb dafa wax lu am solo mu ne cohérence mooy boo falee nit ki présidentielle jox ko benn pourcentage boo ñëwee législative ci même année mënoo ko ñàkk a joxaat majorité parce que ci loolu la mën a dégg pourtant il a dit non loolu xam ne man les propos loolu moom laa lay wax tout à l'heure ñoom ñëpp taxawaay boobu la ñu am léegi non les propos de les propos de campagne yooyu man yooyu dama koy lii non yooyu du ma leen ko citer parce que ay propos de campagne la mais bi mbir mi jeexee def nañ ko en gentleman mais def ko ci opposition bi tamit bu ñàkk maturité parce que mënuñu bokk benn liste Bougane génn fee Anta génn fee alors que danoo waroon xaar Barthélémy merci beaucoup mu may tëdd liste Bougane wax ci turu gëm sa bopp kee wax ci turu arc maanaam ñoom li ci élection yi jeex na tas nan maanaam bisu élection yi ci la li wax dëgg la c'est-à-dire que propos campagne moom boo ko imputé un peu ndax non la loi da lay protéger ba nga mën a wax yenn wax mais Omar wax xaar ma ñëw boo xoolee chronologie gars yi ñoom jàppoon nañu ne effectivement askan bi dañoo juum xam nga souvent manipulation mën a dem nga foog ne lii dëgg la xam nga saa da koy nettali mu ne bukki bi mu ne gars yi fële am na yàpp gars yi daw mu gis rythme mu ne man mbaa waxuma dëgg yee topp cay daw c'est-à-dire que opposition bu nekkoon comprendre nañu enjeu yi ñoom waroon nañoo xam li nekkoon seen li leen doon andil li leen bañ a andil gàcce mooy assemblée bi fi nekkoon jéem a coopérer tuuti ak régime bi c'est que ñoom dañoo déplacer le combat dañoo ñëw bi ñu falee régime bu bees ñoom bu ñu amee conscience que ne régime bu bees la dañoo waroon jàppale Diomaye mu commencé def réforme yi gis nga bu ñu jàppaloon Diomaye te lii dama ci waxtaan sax benn xarit boo xam ne député ma ne ko gis nga boo leen ko jàppale moo def réforme yi heure bu leen dissoudre di ngeen am programme de campagne
mais dafa ñëw ngeen imposer ko bras de fer. voilà wax ak moom. imposer ko bras de fer. di ko wan ne ñun institution lañu mënul leen ñu dara président épuisé li ko yoon may ba mu jeex ba ñoom nekkatuñu fi. bi ñu demaatee gis nga résultat yi li mu am. kon ñoom wax boobu noonu xam nga politique nag politiciens yi nag mën nañu renaître nu nekk. attends-toi maa ngi koy ut attends-toi ñoom seen biir sax ñu xaxarante. ne diw comportement nangam. diw bu amoon comportement bii c'est-à-dire ñoom duñ nangu mukk ne peuple bi li mu wax ni moo am. mais Omar tout le temps dañuy jël bal bi di ko andiwaat moo tax ne ñoom seeni manquement moo tax. mais li nga wax li ma daaneel sukaa li nga wax lu am solo mooy. effectivement fichier bi ni mu mel buñ ko defaraatee. Pastef mën na di am ay score yi am comme Guinée Rwanda Kagame parce que c'est Macky Sall doon def ay calcul effectivement découpage bi baaxul parce que da ngay gis ay commune département yoo xam ne mën nañ doubler beneen département ci nombre d'habitants wala nombre de votants département boobu ëpp leen nombre de voix voilà léegi kii bi xaaral ma daaneel suka soo ma daggee ne duggee léegi kii bi beneen bi mooy c'est inadmissible ci jamono bi ñu toll nit di am carte d'identité te doo nekk ci biir fichier bi. am carte d'identité ñu lay bind ci ginnaaw non votant parce que loolu yëpp nguur moo ko doon def pour maintenir parce que nguur. gis nga xaaral ma daaneel gis nga politique bi ñuy politiquer ça wax na ko depuis 2019 ñoom sentir nañ ne politique boobu mënatul yóbbu nit ñi. léegi nit ñoom li ñu doon liggéey rek mooy naka la ñuy def pour bloquer nit ñi. gis nga carte d'identité distribution carte d'identité pour man war nañ ko sax defee neneen poste mu ngi fii. recruter ñaata agent te mënuñoo liggéey mais carte d'identité pourquoi mënuñ ko di distribuer di ko yóbbu nit ñi seen biir kër yi. gis nga Omar mais lépp rek dañuy bañ nit ñi non c'est-à-dire que. non mieux xaaral ma taal résultat mieux fii laay tëjee mieux. jamonoy Ablaye Wade da nga doon gis bu ñu demee ba jour élection bi dañuy jël carte d'identité yóbbu ko ci lieu de vote yi. nga dem jël sa carte d'identité dem voter mais dañuy fexe non parce que Macky Sall xamoon na ne musul am majorité. te doon fexe rek ba nit ñi bu ñu voter Macky Sall mieux. mboq la ni politique seen kii Touba bi ñu dem élection 2000 législative 2017 ñu xam ne Ablaye Wade day am bureau day am maanaam liste nationale bi liste prochaine bi ni muy demee ñu xam ne Touba ni ñuy voté nii ak ni ñu voté bu ñu ko voté Ablaye Wade dina am ci liste nationale bi lu bari. xam nga ce qu'ils ont fait saboter le vote à Touba boo ko fàttali ko. yàq ay bureau de vote jàpp ci sëñ Assane Mbacké. ba 2017 ba éliminé parce que ñoom mosuñoo bëgg nit ñi exprimer wu. parce que nag bi ñu ñëwee. dafa am sama benn grand préfet la mu ne noflaay bu mu am ci élection bi mosu koo am nee na def na décompte am ba jónnee ay résultat am amul benn autorité bu ko woo pour di ko mettre la pression ci liggéeyam kon ceci dit que ne nguur gi fi nekkoon dañu woo préfet yi di leen mettre en pression pour sax ñuy modifier de document yi. mais Modou gis nga Modou bu fekkee bu dee Bougane Gueye Dany la parce que nee na moom bi affaire bi amee rek dafa daal di woote bi mu demee buntu kër baat lan la waxoon sagal leen baat kon moom génne na ci boppam. doon jigéen xoolal génne na ci boppam. dafa am loo xam ne mooy loolu non votant yi xam nga président bi jour bu mu doon def discours am premier discours am su ma juumul waxoon na ni dinañ jéem a fexe yooyu noonu ñu dindi ko te en plus ku demati ba am 18 ans sax léegi di nga am soxlawu sax ngay dem di bindu ji mais da ngay nekk léegi. man damaa ngi nii ñu bind ma ci liste yi. c'est pas normal. maire bi ñu koy bindal non. maire yow maay sa kii bi yow sama carte d'identité moom ngay liggéeyee ci sa kii bi sëriñ bi kuréelu sëriñ bi. xam nga mënoo voté. di nga ndam ku ko gën a bëgg rek moo koy gagné. di nga li Sonko daj ci campagne bi enjeu bi mu ko jox ak xeex bi mu xeex. ak organisation Pastef man de pour man ñii mu waroon jubbantiku bu baax. parce que peut-être xaju fi seen intercoalition yi ñu def ak yëpp man gis naa ci ay erreurs yoo xam ne kenn xamul mu du lii yu bëri. waaw Modou waaw yëpp gis naa ci ay erreurs. gis naa ñoom ne yaa ci liggéey bu rafet bi Sonko jaaree captage man damaa taxaw sama balcon ma ni la la man leen yàlla kii da koo may de nan ko nangul ku ko nangul tamit da ngay am problème de. non ak xamoo des fois yàlla dina la may sax te doo ko xam. mais Sonko yàlla may ko mu yàlla may na ko nag yàlla nee na du ma defal kenn lu mu mën. yàlla may na ko maanaam nit ki moom mooy jéem maanaam li ko yàlla may moom xam na ko. mais taxul mu tëdd nalaw sacrifice yi mu laaj def na ko. boo xoolee ni mu campagne bi gën ci campagne yi moom moo ko def. moo fi teg programme wax ak sénégalais yi imaginal te parti au pouvoir da daan soxla taux de participation di wàcc mais leader Pastef fu nga dégg mu naan jël leen seen carte pourquoi opposition bi muy campagne waxul loolu sénégalais yi. loolu il faut nga poser question macha allah nga xool stratégie yi ñu teg direction de campagne ñoom Fadilou Keita maanaam mu ma leer na ñii yeewuñu rek ñëw ci campagne yi ñii danoo toog def ay atelier waxtaan def ay stratégie teg ko lan moo indi Ndakaaru ñu waroon fi def 24 heures def fi 48 heures
Tivaouane ñu waroon fa def 24 heures dugg fa génnaat maanaam lan moo leen di xamal ni naka bu ñëwee xool terrain bi lan moo leen di xamal ni non fii mun ñu fi def benn fan il faut que ñu lii ni jóge Bignona delluwaat fa maanaam mu leer lépp ay stratégie la li ñuy waxtaanee la doog ko def te benn waaye daf ma wax foofu laay tëjee ku jege Sonko daf na ma Sonko force am mooy du naagu ku naagu daagu te ku daagu ñu romb mu ni ma bëggul sax ku naan ko baax na rek boo leen waxtaan nii à chaque fois day bëgg am esprit critique buñ ko defee woon nii buñ ko defee woon nii buñ ko def mais bëggul bu ne ko defal nii rek mu ne noo baax na gonga te yeneen gars yi nag dañuy naagu moo tax ñuy daagu macha allah macha allah di félicité nag maa ngi dégg buggaan démb sama grand mu ne 19h ñu jubilé waaye bi 19h jotee dafa félicité waaye bàyyi ma dafa teel a félicité ñun mënoon naa bàyyi ba nu waxtaanee ko ci seen biir jërëjëf Omar Bun Khatab Gueye am na solo